seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. dem leen dama koy kong de dama koy kong Mor Jaxeer ni yaari baax lay wax boo ko daggee ñoom duudu jaga ko ngeen ko mu gis
bakkan am na lu fi xew man dinaa ko wax. bakkan ay sa na doon dikk na. bakki sunu doon di dikk na. bakki ay sa na doon dikk na. bakkan ay sa na doon dikk na.
waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.